where do you live where do you live where do you live mooy la ñuy wax ne fan nga dëkk I live in Senegal I live in Senegal Sénégal laa dëkk where are you from mooy fan nga jóge gis nga foo dëkk ak foo bàyyi ko kon bokkuñu where are you from mooy foo jóge wala foo bàyyi ko I am from Dakar Dakar laa jóge Dakar laa bàyyi ko thank you jërëjëf wala mooy merci thank you too yow tamit jërëjëf thank you too yow tamit jërëjëf where do you live foo dëkk I live in Senegal laa dëkk where are you from foo jóge wala foo bàyyi ko I am from Dakar laa jóge wala Dakar laa bàyyi ko thank you jërëjëf thank you too yow tamit jërëjëf